غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki kilifa yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziyaare leen ñu ñëw di leen jox naafila tey bi mu yoon ñeenti rakka bu da nga tari ci Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. naafila tey gi doon ñeenti rakka bu da nga tari ci Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. sëriñ bi wax na ne képp koo def dees na def baat ba ci moom mu mel ne jaam yàlla am at ci moom, te dana mel ne ku wadd junni ñu rafle leel junni miskin ram junni jaam, te des na ko musal ci balaa yi, te des na ko jéggal ay bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. suñu yóbbalu tey di jëm ci aaya bi ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati. li waral ñu jël aaya bi mooy mbas mi am dañuy gis réew yu bari bu ñu waxee seen ñu yilif ñu toog dal leen ni gàntal. li waral mooy ci terme bi ñu wax ak ñoom, ndax yàlla da wax ne yéntu na ko na wax ak nit ñi ci teey ak dal ak hikma. kon ci ñi jiite réew yi nañuy xool ci ni yéntu daan doxee, ndax président la moom yénte daanaka waaye daan tey ci waxam ba ñu bari soppoon ko ci waxam. ñoom lañ bàyyi xel loolu bu baax, mooy ne ni ñuy digal bëgg ñu topp leen ci liñ leen digal bu ñu xañoon ci terme bu nooy des na ko topp, waaye di wax naan diw dafa dëgër bopp wala réew mi dañoo dëgër bopp dan lay gën a naan jéppi ba tax na li ngay digle duñ ci topp. kon képp kuy digle bu bëggee ñu koy topp ci li muy digle muy wax ak ñi mu yilif ci ak nooy, ndax bu ànd ak wax ak ñoom ci nooy li mu bëgg dana gën a mën a jàppandal ci mu wax ak ñoom ci teengal. jërëjëf mbokk mi day laaj ndax woor ci boroosu wala di soccoo loo xam ne dafa am ñam ndax baax na. bu nekkee pat dentifrice yi moom koy dàq ci koor, ndax xeetu pat gi mën naa jàll te bu jàllee kon sa koor du baaxati. bu dee socc yi mu mën yoo xam ne day gën a saf cafka ba tax tamit dañuy sip ku woor di ko soccoo. am na yeneen xeetu bant yoo xam ne moom du saf dara, loo xam ne des na mën a jàll ba cafka di saf ci yow, yooyu moom sopp nañ loolu ku koy borosoo ku koy soccoo. ndax yéen bi sallallahu alayhi wa sallam su ma ragal woon ci yéen am coono laa leen digal waxtu wu ne ngeen koy socc, waaye pat moom lañ ko sib ci koor.